fenêtre bi ci jamono yonent bi la woon alayhi salaatu wasalaam fenêtre bu yàgg la musul tëju benn yoon am na fi lu ëpp junniy at soxnaam si ñuy wax sayyidatuna Xafsa fii la dëkkee woon fii jàkkaay yonent bi la alayhi salaatu wasalaam fenêtre bi ak rawdu sang bi alayhi salaatu wasalaam ñoo jàkkaarloo allahu akbar jëmm ju yéemee ngi nii tëdd allahu akbar kii la ñuy wax Uways al-Qarani ci jamono yonent bi la woon alayhi salaam te musta gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii la sang bi bàttale woon Seydina Omar ibnul Xattaab ne ko soo ko gisee na nga sàpp si moom mu ñaanal la ku baax la ku fonk ay waay juróom la ñi ngi ko denc madinatu riqa ca Suuriya ñi ngi ko rey ci maarakatu Siffayn allahu akbar bërëb bi lañu denc Uways al-Qarani ci jamono yonent bi la woon alayhi salaam te musta gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngeen di gis mu tëdd nii kii la sang bi bàttale woon Seydina Omar ibnul Xattaab ne ko soo ko gisee na nga sàkku ci moom mu ñaanal la ku baax la ku fonk ay waay juróom la ñu ngi ko denc madinatu riqa ca Suuriya ñu ngi génn àdduna ci maarakatu Siffayni allahumma salli ala sayyidi ya habibi ya rasulallah bërëb bii ñu jëm nii fii lañu denc yonent yàlla Muusa alayhi salaam moom ngeen di gis mu tëdd nii ñu ngi ko denc Ariha ca Palestine soo leen xoolee ci bàmmeel bi ñu ngi si bind wa kallama allahu Muusa taklima yonent bu bëri woon ay nattu la moom yonent yàlla Muusa alayhi salaam mi ngi bokk ci ulul azmi min ar-rusuli moom mi lan daan dàkkantalee kalimullahi di sàkk su jullit yàlla lépp ngeen phrase ko te ngeen ñaanal ko allahumma salli ala sayyidi ya habibi ya rasulallah montagne bi la alquran njëkk a wàcc montagne bu kawe la mi ngi tudd jabalu nuur fii la xaaru xiraa nekk fii la yonent bi daan nëbbatu di jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fii la ko jibril njëkk a fekk keroog ba mu koy andil waxyu gi montagne bi dafa kawe soo fi yéegee da ngay tiim makkatal mukarrama allahu akbar bërëb bii ñu jëm nii fii lañu denc seydina bilal ibnu rabaax kii moo daan ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ngeen di gis mu tëdd nii kii moo daan noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca madinatul munawara seydina bilal képp kuy der bu ñuul mooy sa sang ci lislaam ñi ngi ko denc saam ci armeeli baabu saxiir di sàkk si jullit yàlla lépp ngeen ñaanal ko assalaamu aleykum ahla diyaar min al muminina wal muslimin wa inna insha allahu bikum laahiquun armeel yi la ñuy wax baqiya ñu gën koo xam ci baqiya wala xarxad lu ëpp fukki junni saxaaba ñoo ngi fii tëdd allahu akbar armeel yi mi ngi nekk madinatul munawara yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko fi defoon fii lañ denc seydina Usmaan ibnu Affan di sàkk si jullit yàlla lépp ngeen ñaanal suñu jàmbaar yi allahumma salli ala sayyidi ya habibi ya rasulallah ndoxam teen bi lañu sange yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu génnee àdduna teen bi la ñuy wax bi'ru xars mi ngi nekk madinatul munawara sang bi ndox mi mu daan naan saxaaba yi ci teen bi lañ ko daan rotsee ndox mu yàlla barkeel la dafa bokk ci teeni aljanna yi allahu akbar lii képp ko ko partagé yàlla nga barkeelu ci ndox mi bi jaahi sayyidil wujud allahumma salli ala sayyidi ya habibi ya rasulallah ndoxam teen bi lañu sange yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu génnee àdduna moom sayyidil wujud ndox mi ñu ko sangee ci teen bi lañ ko rootee teen bi la ñuy wax bi'ru xars mi ngi nekk madinatul munawara sang bi ndox mi mu daan naan ci teen bi la ko saxaaba yi daan rootee ndox mu yàlla barke la ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam nee na mi ngi bokk ci ndoxi aljanna yi lii maa ngi ñaanal bépp jullit bu ko partagé yàlla nga barkeelu ci ndox mi bi jaahi sayyidil wujud allahumma salli ala sayyidi ya habibi ya rasulallah ci bisu tay bi la yonent bi ganesee àdduna sallallahu alayhi wa sallam kër gii ngeen di jàkkaarloog fii la yonent bi juddoo ca makkatal mukarrama di ñaan déwén ci heure bi yàlla nañu fi fekk bi jaahi sayyidil wujud teen bi mooy zamzam ndoxu zamzam bi ngeen di naan te muy jógee makkatal mukarrama ci teen bii lay bàyyeekoo kon ndox mii ngeen di seen mooy zamzam du teen boo xamante ne nii nit moo ko gas ak ay matériel déedéet yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo yónni jibril fa suñu maam ismail alayhi salaam tëddoon keroog ba mu nekkee xale fa la këdd tànkam ndox mi ball kon mbokk yi zamzama ngoog képp ku am aajo bu la jaaxal soo naanee ndoxu zamzam yéene ci sa aajo boobu yàlla dina ko faj ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne zamzam li ma suriba lahu kon mbokk yi zamzam
kii tëdd fii ab yonent la mi ngi bokk ci yonenti yàlla yi kii mooy suñu yonenti yàlla Suaybu ñu ngi ko denc ci benn xur bi ñuy wax mantiqatu waadi Suaybu ca Urdun di sàkku si jullit yàlla yépp ngeen ñaanal jëmm ju baax ji wa ila madyana aqaahum Suayban moom mii la yàlla yónni woon ci giir gi ñuy wax Madyana allahumma salli ala sayyidi ya habibi ya rasulallah yéen ñu ko doom laaj andil naa leen ko fii mooy bàmmeelu Seydina Ousmane ibnu Affan moo nekkoon ñetteelu xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci kaw suuf ki lan daan woowee Zunnurayni boroom ñaari leer yi lu tax ndax moo takkoon ñaari doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di Roqiya ak Umu Kulsum ñi ngi ko denc fii ci Baqiya ca Madinatul Munawwara bépp jullit bu ko seetaan rek na nga ko partagé te nga ñaanal suñu sang bu baax bi. yéen ñu ko doon dégg te gisoo leen ko moo ngi nii xeer bii lañuy wax xaaru thawru mi ngi nekk Makkatal Mukarrama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy gàddaay ànd ak Abu Bakarin Siddiq bañ génnee ba Makkatal Mukarrama ci xeer bii lañ nëbbatu woon xeer bi def nañ fa ñetti fan kii di Asmaaw bintu Abu Bakarin Siddiq nekkoon doomu Abu Bakarin Siddiq bu jigéen moo leen doom andi li ñu lekk ci diiraa ñetti fan yi nekk ci xeer bi yépp kon mbokk yi képp ku ko partagé rek yàlla na ko ziyaare ji ci daraje sayyidil wujud alayhi salaatu wassalaam. allahu akbar yaa ngi daan dégg borom barrière or bi bokk borom turaay wu jekk baa ngi nii sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi ci yem teg ci sa bët maa ngi lay ñaanal yàlla faj sa aajo partagé ko jullitu yàlla yëpp teg ci seeni bët fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna sama diggante néeg bi ak sama minbar bi ci jardin àjjana yi la bokk allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la tëdd képp koo xam ne gis nga vidéo bi nga bokk ci ummatu rasulillah partagé nga bind sallallahu ala muhammadin ci commentaire yi képp koo xam ne am nga yitte wala tolof-tolof wala nga am tawat wala nga jeexle sa àddina wala sa mbiru àdduna yëpp am jafe-jafe wallahi yàlla na ko yàlla teggil barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko partagé yàlla nga dund téeméeri at yu dégal fukk ndax njariñ lii ci yonent bi la jóge kalimataani xafifataani ala lisaani thaqilataani fil miizaani xabibataani ila rahmaani yonent bi dani dafa am ñaari baat woyof toll ci aw làmmiñ waaye yu diis ca balancé yàlla du nattee suñuy jëf ëllëg waaye te itam dafa doon ñaari baat yu yàlla bëgg ñu ne ko yan ñaari baat la mu ni subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al azim nga saxal ko téeméeri yoon par jour. lii bu ko benn jullit taay la seetaan xool leen kaaba gi nu mu mel kaaba gi ngeen ajee di fa def tawaaf ci biir nii la mel macha allah dafa rafet da nga yaakaar ne kaaba gi ci biti rek moo rafet mais ci biir tamit beneen affaire la mbokki jullit yi lii képp ku ko partagé rek yàlla na ko ziyaare ji ci daraja sayyidil wujud alayhi salaatu wasalaam allahumma salli ala sayyidi ya habibi ya rasulallah. yal na yàlla musal ñu ci mbugalum bàmmeel mbokk yi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ñu moytandiku yëfi àddina yi di ñu war te bu ñu waru ci yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla xamal na ma lu ne waaye moom yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na doom bu jigéen doom bu tudd Ruqiyatu bintu Rasul Sayyidatuna Xadija moo nekkoon yaayam Ruqiya moom moo topp ci Zeynab ndaxte Qaasim moom mag Zeynab topp ci Ruqiya soog a ñëw moom Ruqiya bi mu demee ba tolli ci war a sëy Ousmane ibnu Affan daf ko bëggoon lool mais Seydina Ousmane dafa bari woon kersa ba daawul wax soxla looloo tax mosu ci wax ak Ruqiya ne mosu ci wax ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam quelque temps après Abi Lahab bëgg wutal ñaari doomam yi soxna mooy Utba ak Utayba waaye bi mu leen di wëral soxna fu mu dugg ci biir Màkka ñu dàq Màkka tout fépp ci biir Màkka amu ci kenn ku nangoo gorayante ak jabaru Abi Lahab boobu ñuy wax Arwa ngeen gën ko xam ci Ummu Jamil ndax jikkoom ju ñaaw ak ay melokaanam waaye Abi Lahab xëy bés ñëw seet si Abi Taalib bi mu ñëwee ne ko sama doom yi dama leen bëggoon a wutal soxna mais dafa xaw a jafe te gis naa Muhammad këram Ruqya ak Ummu Kalsum amaguñu borom kër te comme rus na la est-ce que doo fa dem waxtaanal maag moom ci mu may leen xale yi
ci ëllëg sa Abi Taalib dem gis Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko démb Abi Lahab ñëw na ci man doon ma tawat ne ma dafa bëgg a may ay doomam Umm Kalsum ak Ruqayya. bi mu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam xam na jikkoy yaayu xale yi waaye ci ak mbaaxam moom sallallahu alayhi wa sallam ci mën a rafetal mbokk ak mën a defar mbokk moo waraloon mu nangu ko. foofu itam Sayyidatuna Xadija bëggul woon sëy bi ndax xam jikkoy Umm Jamil ndax kenn ci Màkka bëggul woon goreyante ak moom waaye aussi Sayyidatuna Xadija bëggul woon mettre en mal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ay mbokkam mu ànd ci ñu maye leen mu diisoon lool ci Seydina Usmaan ibn Affan diisoon na ci moom trop ci njëlbeen gi waaye àddina di dox tuuti l'islam daal di ñëw bi l'islam ñëwee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam commencé woote alquran di wàcc ki ko gënoon a opposé ci Makka gën koo bañ mooy Abi Lahab mi nga xam ni pàppale ci moom Abi Lahab mi nga xam ni bi muy wutal ay jabaram doom fu mu dugg ñu dàq ko mu ñëw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbaaxam mu nangul ko may ko ay doomam. Abi Lahab moomu commencé ànd ak soxnaam di teg sallallahu alayhi wasallam ay fitna di ko lor di lor ñi mu àndal di teg ci moom ay kàddu yu ñaaw di ko dund loolu metti bi mu demee ba tar borom bi subhanahu wa taala wàccee benn saar bu ñuy wax suratul masad di ci ŋàññi ak di ci rëbb Abi Lahab ak soxnaam bi ko Abi Lahab déggee dafa am lu ko metti daal di waaxu dem këram gaaw woo ñaari doomam yi ñu toog mu ni leen bis ni ki tey na ngeen fase doomu Muhammad yi képp ci yéen ñaar ku ci fasewul doomu Muhammad yi tàqalikoo naa ak yow àddina ak alaxira te li des ci sunu dund fii ci àddina duñu tegante ay bët. xale itam kenn ku ci nekk woo sa soxna ba mu ñëw nga fase ko. bi loolu amee xale yi dellu seen kër papa Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci mën a muñam ak baaxam ak yaatoom mu gën a uufaat ay njabootam waaye mu gën leen a yar gën gaa rafeti yéene. quelque temps après Seydina Usmaan ibn Affan soog a ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtaan ak moom pour mu may ko Ruqayya. Yonent bi maye leen bi mu leen mayee Makka wax nañ ni mosuñu gis couple bu rafet ba àgg ci couple Usmaan ak Ruqayya waaye yéefaru Makka yi dañu ñu ci lor Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi bi mu demee ba gën a tar sallallahu alayhi wa sallam wax Usmaan ibn Affan ne ko àndal ak sa soxna Ruqayya ngeen dem toogi ji Éthiopie. Usmaan ànd ak soxnaam Ruqayya bintu Rasul ñu dem toogi Éthiopie ci ndigalu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu fa defee quelque temps ñoom ñaar yàlla may leen doom bu góor doom bi mi ngi tuddoon Abdallah di sët ci sayyidil wujudi wa alami shuhud sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci ñi ko gënoon a sonal ci biir Makka ku ñuy wax Uqba ibnu Abi Mu'ayt. Uqba mës na fekk sallallahu alayhi wa sallam ci Kaaba gi muy julli naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kabbar ba jàng Fatiha bëgg ci teg saar Uqba doxee ko ginnaaw jël kaalaam laxas ko ci baatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faj ko. bi mu ko fajee à un moment donné sallallahu alayhi wa sallam mënatul woon respirer parce que mi ngi ŋaan bët yi mi ngi gën a ubbeeku mi ngi xool ci kaw asamaan mi ngi fat naka la ko yéefar yi nekkoon ci boori Kaaba gis ñoom ñëpp ñu daw def ko occasion parce que dañ ko bëggoon a rey di ko rëbb mënuñu ko woon am ñoom ñëpp commencé di dóor ñii di dóor ci bopp bi ñii di dóor ci biir bi ñii di dóor ci côtelette yi moom alayhi salaatu wasalaam amul kenn jour boobu ko mënoon a intervenir lu dul ne Seydina Bakr Siddiq moo yam ci situation bi mais Seydina Bakr dafa néewoon doole taxuloon mu am kàttan noonu naka la daw fekk fii Uqba taxaw rek mu dugg ci digganteem ak yonent bi bu max ko bi mu ko bu maxee kaala gi Uqba laxasoon ci baatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dañ bi mu dañee Uqba wéq Seydina Bakr bi mu ko wéqee Seydina Bakr daanu bi mu daanu mu yuuxu moom Abu Bakr Siddiq ne ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah ndax da ngeen di fekk góor goo xam ni defu leen dara lu dul rek ni dafa wax ne yàlla mooy sama borom ngeen bëgg ko rey ci zéro ndax da ngeen ko bëgg a rey bi mu waxee loolu yéefar yëpp wëlbati ko contre moom Seydina Bakr mi ngi tëdd ñu ngi koy weq
di ko kaj ji ba deret ji sàng kanam gi ba mu fat moom aussi ba mu mujj xam bi mu xamee ñu yaakaar ne dafa dee ñoom ñëpp daw bàyyi fa koor bi mbokk yi ñëw jël ko yóbbu ko këram Seydina Bakrin Siddiq toog na 3 jours yoo xamante ni yeewul mi ngi ci nelaw bi mu yeewoo mbokk yëpp bét ndaw ñu wër ko ñi naan ko ndax ñu indil la ndox ñi naan ko ndax ñu jox la tàndarma ñi naan ko ndax da nga bëgg meew Seydina Bakr benn baat la wax benn ana rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko mi ngi fi mu ne ndax mi ngi ci jàmm ñu ne ko waa mi ngi ci jàmm mu ne leen yanu leen na ngeen yóbbu ma ci rasulallah ma xool ko ndax sama xol dal kooku moo bëgg Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam moo tax yéen ci alayhi wasalaam ne sama xeet gépp bu ñu jëloon seen iman ñu teg ko ci balance ñu jël bu Seydina Abubakrin Siddiq teg ko ci balance nee na pas-pasu Seydina Abubakrin Siddiq mooy gën a diis te effectivement yonent bi daana tànk ndox di ko naan dégg ndox mi di sàbbaal Ibnu Mas'ud nee na dañ daan toog ak moom alayhi salaatu wasalaam ñiy lekk nee na loxoom yu tedd yooyu bu ci mësaan a tibb lekk ñi bu ko téyee dañuy dégg muy sàbbal yàlla yonent bi lu mu laal loolu dund Xadija ne ko dalal yow Muhammad yàlla du la toroxal te du la gàccaal jokkukatu mbokk nga defkatu lu baax nga dimbalikatu ku ñu tooñ nga yàlla du la seetaan mukk yaa rasulallah ànd ak moom yóbbu ko ci Waraqat ibnu Nawfal bi mu agsee moog Waraqa ñu toog mu expliqué ko li xew mu ne ko bàyyil mu waxal boppam ne ko Muhammad loo gis mu expliqué ko Waraqa mu ne ko ñëwal jege ma mu jege ko ba seen ñaari oom yi laalante Waraqa gisatul mag la mu jël loxoom dugal ko ci yaramu yonente bi mu'minina wal mu'minat